ma seen noxu biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. mel ni Wally mooy sa waykat de. non waaw laa teg. nga déglu neex di nga ko déglu amaare bi nekk. ama yow waykat yëpp say gaan lañ waykat yëpp ngay déglu. c'est-à-dire kii du way quoi kii dañu yàgg moom. sa diggante Wally daa yàgg. yàgg du ay way. sa diggante Wally jamonoy Mara Ndiaye la. ok. Wally man du sama xarit de jabaram mooy sama xarit. Soxna Aïdara. Soxna Aïdara ak nu mu tuddati Adja Diallo ñoo doon ànd. ok. boobu Adja mi ngi génn ak Mara. te Mara maa ko doon garder. ah yow lu yàgg ngay wax. lu yàgg laa wax te ñoo doon nekk constamment chaque guddi. ok. li ma xam ci dëkk bi daa bëri de. waaw walaay kër bukki nga dëkk yow ñaa koo coow de. c'est vrai dama dul wax rek. maa coow so fu ma waxee dëkk bi yëngu. non. yaa ngi loolu. mais fan yii coow li bari na si moom it moom kër bukki la dëkk de. dama sol ay dàll ñu ne dàll yi dàllu coquette la ak yooyu. waaw ñooñu ay kii lañu xamuñu luy style quoi ak art. ok moom day jaay art. day jaay style. waaw artiste la. ok. te artiste nag bu fekkee da ngay sol li nit ñi di sol. waaw dootuñu la woy artiste de. wallaay dëgg la wallaay dëgg la dégg naa dëgg de. artiste da ngay def lu kenn dul def. ok da ngay def lu kenn dul def. loolu mooy artiste moo tax ñu naan leen artiste. kon daal ñi sànni ay grain de sel Wally Ballago Seck polémique bi ay coquette la sol ak yooyu yow d'accord aussi. waa ji ñoo dof dañaa wér. coquette loolu mooy coquette. ah moom la ko gars yi tuddee de. ay ana jamonoy daal yi ñu génnoon ay bul ma luxi. waaw fàttali jamono daal yi. waaw daal yooyu bul ma luxi. ay kii nu mu tuddati. mais ay madras la sax genre yooyu. mais Sénégal ñoo xamul ay madras ak yooyu. déedéet xamuñu ko waaw bëriwul nag ay. loolu waa Grand ñoo xam. waaw dëgg ay nag yu mag a fi dëkk. sañse yi xam waa Grand ñoo xam. xam nga Wally doomu Grand jaar na Grand. wallaay fii rek lay topp. moo tax xam nga sañse bi ñeneen ñi lay jaaxal quoi mais pas waa Grand. ok. direction ban la nii. Grand yow dëkk bu baax bi Paris. dëkk bu seele. bilaay dëkk bii rek la Sonko di topp. Sonko Grand rek lay topp ak Diomaye. ndeysaan mais am na solo polémique bi Wally Seck gars yi toppee ko artiste la wax nga ko te artiste yi day def yëfu art. artiste mais bu ñu nee artiste art. parce que dans une personne y a un art dedans. ok. donc yow art boobu mooy lan du dagg sa yaram du xotteeku du ay cicatrice. da ngay sol lu nit ñemewul sol. da ngay sol lu ay nit doo xam ni par force dañ ciy commentaire. ok. c'est ça la différence de artiste avec un humain. Michael Jackson li mu doon sol kenn la ko sañ a sol. déedéet. déedéet. loolu mooy artiste. mais tey ñenn ñi dañ jàpp ni Wally. ba pare osé di dawal oto yu nit dul dawal. waaw surtout. osé di takk ay jama ay or loolu mooy artiste quoi. mais tey ñenn ñi dañ jàpp ni Wally moo koy tey di def yenn. soli nii pour indi polémique quoi pour bañ a xeex ak yooyu. Wally artiste la gars yi dama leer Wally artiste la gars yi ñooy wax nii rek.
Abdou nuyu naa la. waaw ziar naa la. sama mbokk géwél bi maa ngi lay ziar. sëñ Touba maa ngi lay delloo bu baax. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax waaye. léegi. mais sa waay kon ñi naan day def yooyu parce que jàpp nañ ni chaque at mu génnee loo xamante ni day indi polémique. mais loolu mooy différence am ak yeneen kii yi yeneen waykat yi parce que ñoom mënuñu def buzz. charmante. maanaam mënuñu créer seen bopp seen buzz personnel. ok. mais Wally image am moom personne rek da koy jaay ci sañse bi ci waxinam ci colinam. ak ci démarche am moom kese day jaay image am. loolu la ëppale yeneen waykat yi quoi amuñu charme te Wally dafa am charme public am dafa am charme ci kaw chaîne. ak ci solom yëpp. ah mais nee nañ chaque at bu génnewul sac dina génne dàll. ñii naan yére jël saak bi xotti. waaw yooyu yëpp coow la quoi loolu yëfu artiste la artiste mooy xam. mais parlant de ça jërëjëf mbokk yi Zarko la ñu àndal gis ngeen ko damay ànd ak moom relax dugg biir Grand Yoff doxantu ñi ngi jóge nag ca kër bukki ya ñoom Alburax Events fa nga jóge am nga loo waxtaan ak ñoom Zarko. Zarko laal na avance digganteem ak Gris wala. diggante bi taxaw na. kon léegi c'est officiel. officiel. Zarko Gris Bordeaux. Mijaay fi nga taxaw du yoon de. non dafa pan. ah tamit nga changé ru nga bàyyi yoon mi ñeneen mën a jàll. da nga laa leen wax kay. day sensibiliser de nii ngay gisee nii. non mais attends yow doo ñëw ci intersection nga fay changé ay pneu. ngay avancé ba bàyyi intersection bi. keneen ko mën a ñëw jàll. da nga ñëw baare fi ñeneen war a jàll. ok bokkul ci civisme. mais Zarko yow jar na nag nga nekk maire Grand Yoff de fi mu ne nii. ah yow ma nekkoon maire Grand Yoff day changé de. ñenn ñu bëri dinañu réglé de ah. billaay walaay maa xamoo wuyu Ngom. waaw wuyul ba ko Ngom. day dëgër. Italia naka la. nee na ma mbay ak man Zarko ndox naa ko man ko xam naa. dafa leer sama séeri la ana papa naay mati bu leen jàppee di nga xam lépp dëgg. dara ne ko dañuy ger rek waaw mag ñi wax ñu ne salaam. yaa buri xanaa léegi bëri bi ñëw na xanaa. waaye yow kooku daw na kooku dafa daw kooku daw na yaa buri daw doo ko dox kon Fouta mbër bi daanu na ci Zarko lay dem kay doo ko xaar mu koy ñuy séeréer am lii lan la yow it. koy dem samedi am génnal am. am amoo sax doole boo téye lii góor day dëgër. Zarko safar bi jot na de. Saraba Bio présente la gamme cannelle la gamme cannelle am na diw bopp diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd dundal ko fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam karaw be cuir chevelu bi mën a dund am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw di nooy dindi karaas yi huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim ndaxte kat ñëpp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger day setal bopp di ko dundal di dundal karaw gi gën a rafet waaw di dindi ay teeñ dañ ak yu ni mel am nañu it pommade cannelle jigéen ñi déglu leen de ndànk laa koy wax ci suuf duma ko wax ci kaw de day yokk hanche di yokk ginnaaw di yokk tamit dënn bu leen ko wax kenn am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose di nooyal tuñ crème lèvre cannelle Saraba Bio 77 161 12 12 77 161 12 12 ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw gën a féete xale ëpp doole ci marché bi. nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall